Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous. ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi leen ziar bu baax a baax. Ba yaa ngi ci jàmm. maa ngi jàmm bu baax a baax. ñu ngi ci dernière ligne droite comme ni ko gars yi waxee. ay heure rek moo des ñu tabaski. commande yi amoon yi nga am ne amoon ko baale tuddee nga yëpp. waaw am na yu ci des nii nag moom laay defar nii benn yi quoi waaye yi ma ci amoon moom libéré naa leen marché waaw waaye benn yi instant tool nii moom moo ci des yooyu mooy tempo bi. waaw faral di gis ay uude yoo xam ne dañuy defar daal fii ci diwaanu Diourbel te léegi gis nañ ñu commencé fee bëri lan moo waral loolu. ah kuy wàllaay ni sa dëkk daa tëggut bu sa dëkk tëggee nag la nga amoon da nga koy indi sa dëkk moo tax maak Abdou Gueye ñu ñëw fii andi ko waaw ñëw toog suñu dëkk pour am fi dara. est-ce que ñi dëkk Diourbel am nañ habitude bu dul événement comme ci événement lañ nekk mais bu dul événement ñu ñëw di commande si daal wala ñu ñëw di jënd si daal. non bëriwul nag ndax instant yi toll nii xamagul ñu bëri fi ñu toll nii ne uude yi am na fi te instant yi toll nii am nañ fi ancien garage ku fi ñëw bu soobee yàlla loo mën a am Dakar da nga ko am fii muy quantité boo bëgg nag te incha allah ñu ngi ci te dañuy ñaan yàlla rek suñu borom defal ñu xéwal bu baax a baax. waaw bu dee tëre dañuy wax tendance su tissu bi xew ak tendance ñaw bi moo xew mais bu dee ci uude gi lan la ñuy wax ban façon daal la mooy xew jamono ji moom lu ëpp lu ngeen defar. moom 3 tere bee xew bii moom mooy toj moom waaw instant yii 3 tere bi nii mooy toj mooy bës bi quoi waaw bii moom wax dëgg yàlla mooy bomb fi mu toll nii waaw ndax moom laa mujjee defar nii sax tey jii sax gone gi ma ko defaral nii ci net bi la ko jëlee ñëw indil ma ko ma defaral ko te vraiment ma ko defaralee dafa kontaan nee na ma wax dëgg yàlla sama xol sedd te loolu rek lañ ciy wut quoi waaw. kon waa Diourbel daal commencé nañ di adapté li nga xam ne moo di uude cordonnier yi fii ci biir Diourbel di ñëw di commandé daal événement naka ngeen mën a def ba sensibiliser ba nga xam ne Diourbel yëpp dañu xam ne ay uude am na fi. non comme yéen rek ndax fi mu toll yéen a ñuy interview loolu war naa mën a ne ndax bis boo leen ci taxawee rek loolu incha allah dana yomb te sama doom day mi ngi ci te bu ci taxawee rek loolu pour mu yaatu day yomb quoi. mais ba seerut comme Dakar gën a yomb Diourbel wala Diourbel gën a yomb Dakar. non seerut boo ñëwee wax di yàlla loo fi am da nga am daal te defarun daalu góor daalu jigéen kese daalu góor sax dañ koy defar yii nga gis nii sama ginnaaw yëpp maa ko defar te mosuma liggéey daalu góor ñi nekk Dakar ku ne dana liggéey daalu góor esantoon nii ñu ne ma déedéet te bi ma ñëwee fii toog ci laa sama xalaat ñëw sama xam-xam ñëw li ma jàng ma génne ko defar daalu góor. daa mel ne kon Dakar dafa tëjoon xam-xam. non da koo tëjoon ndax li mu ko tëjoon mooy daalu jigéen rek laa jàng bi ma ñëwee fii nag dama toog damay essayé damay ubbeeku Dakar day tëj xel. waaw wax nga léegi waxu daalu góor te ku wax tabaski wax góor ñi def xaftaan bu rafet def daalu yu bees tax est-ce que góor ñi ñu ngi ñëw di jënd si daalu jamono. waaw ñu ngi am ndax kenn ngi nii taxaw daalu góor la fi jënd si te gis na ci boppam. keneen ak keneen tamit sànq jaay naa fi léegi daalu góor tamit dañ fiy gis seen bopp fii ba ñuy julli dama fiy jaay daalu góor kon du jigéen ñi kese fii ñëw. boo ñëwee ancien garage rek en face mairie soo fi wàccee rek soo fi taxawee 923 20 83 alaaj Diop soo ko wooyee rek ci kàttan ak suñu borom loo fi bëgg quantité boo bëgg dana am daalu góor rek daalu jigéen lépp la ñuy liggéey. ci kàttan ak suñu borom. samay client moom sant leen bu baax a baax te ku ci bëgg daal tamit boo demee marché ci Assane. da nga am daal. waaw commencement bi nag doon defar di exposé di jaay mais fan yu mujjantali moom presque ay commande rek moom ci la nekkoon moom. waaw dëgg la fii nag moom wax dëgg fa yàlla ñu ngi ci gis suñu bopp tuuti waaye nag amu fi woon mais nag xam nga booy xool wàllum uude presque booy xool Diourbel presque tey boo demoon Dakar ña fa nekk ñëpp xaaj boo waxee Diourbel lan lay wax fa lan dëkk tey yoon la ñu ñëw suñu dëkk maanaam di fi maanaam di ko fi liggéey daal. ñu ñëw suñu dëkk di ko fi liggéey parce que dafay war a am. waaw jafe-jafe yi nag moom xaw naa bëri lool parce que bu dee fii ci Diourbel maam matériel bi moom jafe na fi lool beneen bi ci toppit matériel bi dafa seer trop parce que maanaam wàllu matériel bi loo xam ne da doon jar 2000 dem léegi ba 3000 te ñun dàll bi mënuñu koo yokk ñun presque lañ doon jaayee dàll moom lañ koy jaayee ba ins bi ñu toll nii mais nag matériel bi moom bu ñu jàppale woon mu gën a wàññeeku moom dina baax. waaw dàll nag moom ci Tabaski gi presque booy xool lu ci ëpp. maam talon original yi mooy coquette yax yi ñambi bi boobu moom jigéen ñi bëgg nañ ko lool waaw même 3 traits bii nii ngay gisit moom xale yu jigéen ñi bëgg nañ ko lool bëgg nañ ko parce que décolleté daal moo ëpp lu jigéen ñi commandé ci effectivement bi waaw daal lu croisé sant naa la gërëm naa la yàlla na yàlla suñu borom yàggal taxawaay bi ngeen yàgg suñ kanam ndax it lii am na solo parce que amuñu fenn foo xam ne fi leen mën a jooyee ñun suñuy mitit ak li ñuy daj ci wàllu matériel ak coono yi ñu ciy daj yëpp amu fuñ ko jooyee mais nag lii sant nañ leen gërëm nañ leen nga xam ne ñi nga xam ne ñoo ne ci kaw yor doole ji man ñoo jàppale di ñu el di yombalal mbir mi
ñu nit ñu man di ci for dara baax na jërëjëf sëñ bi. Pour avoir une bonne communication, dites Baolcom. Baolcom, bienvenue chez vous.